Yàlla magana Yàlla magana. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax tey jii ci turu aji sax ji borom yërmande mi ñu may kàttan doole ngir ñu mën a wëyal njàngale mii nga xamante ni moom moo soqe ko ci bible bi. kon mbokk yi li ñu nekk ci jublu rek mooy ngir ngeen mën a xam mucc, waaye yàlla ci boppam mën a ubbi seen xol jaarale ko ci kàttanu xel mu sell mi ngir ngeen mën a xam bu baax maanaam li mu waajal ak noflaay bi mu leen bëggal. yàlla dafay kuy sàmm kóllëre te lépp li nga xamante moo ko soxal mooy muccuk doomu aadama ak nu nit dellu suwaati ci moom. kon démb gis ngeen ne tàmbali woon nañu njàngale mi, waaye itam doon nañu wax ci dund gu njëkk ga, maanaam dund gu njëkk ga, te gisoon nañ pàcc bu njëkk ñaareel bi, maanaam niki ñu meloon laata Yesu Christ di ñëw ngir musal ñu. tey dañuy gis ñetteelu pàcc bi nga xamante moom mooy wax ci dund gu njëkk ga, mooy maanaam la Bible dit que nous étions condamnés. pourquoi lu tax téere bi nee na ñun dañoo daanoon. lan moo tax ñu daanoon ñu? lan moo tax daan tegoon suñu kaw? lan moo tax loolu noonu ñu gàlloon ko suñu kaw? ndax ñun ñëpp dañoo daanoon te àttub yàlla mu ngi woon suñu kaw. kon laaj bi mooy lu tax, waaye danañu gis aaya bi nga xamante ni moo ñu wax li ko waral. kon danañu jàng ci Yohana ñu koy wax Jean chapitre 3 verset 18. kon nañ ko jàng Yohana saar 3 aaya fukk ak juróom-ñett. kon lii la wax, mu ne képp ku gëm deesu la daan, waaye ku ko gëmul daan nañu la ba noppi, ndax gëmuloo ci turu doom ji yàlla am képp. kon ndaw Yohana lii la wax, mu ne képp ku ko gëm deesu la daan. ku gëm kan? kon Yohana mi ngi nekk di wax fii ne képp koo xamante ni gëm nga Yesu Christ deesu la daan, maanaam daan teggeeku na la. ndaxte laataa Yesu Christ di ñëw yàlla dafa daanoon àdduna sépp ndax seeni bàkkaar, seeni jubadi, seen ñàkk xam, ndax seen réer ak seen fecc kóllëre ci yàlla, ak daaw ñu déggal yàlla wala di def coobareem. waaye ñun ñëpp dañoo mel ni ñu deewoon, waaye te mel ni ay xar yu amutoon sàmm sori ko réer. kon loo tax Yohana képp ku ko gëm deesu la daan. kon képp ko gëm daan teggi ko ne ci kaw, waaye mu teg ci ne waaye ku ko gëmul daan nañu la ba noppi. kon lu waral yàlla ci boppam maanaam daan nañu ñëpp? lu ko waral mooy ñàkk gëm Yesu Christ ak ñàkk gëm sarax bi nga xamante moom la Yesu Christ def ci bant ba. kon ñëpp ñi nga xam di gëmuñu ko daan wala àttub yàlla mi ngi seen kaw. kon loolu moo tax ne kàddu gi di wax ne ñu ñëpp dañoo daanoon, waaye lu ko waral? kon ku ko gëmu daan nañu la ba noppi, ndax gëmuloo ci turu doom ji yàlla am képp. gëmuloo ne Yesu Christ doomu yàlla, gëmunoo ne Yesu Christ mooy ki yàlla doomu. lu ci bëri nag suñ faralee di wax Yesu Christ doomu yàlla, ñu bëri dañuy wax astafurlah, wala ñu bëri dañuy soofantal baat boobu doonu. waaye damay joxe misaal rek, ni kii ci jógee woon fii nga dem bitim réew dañ naan diw doomu Sénégal la, te noonu Sénégal amul doom ak jabar ba nga man ca solo, waaye dafa fekk ne foofu nga bàyyi ko. waaye su ñuy Yesu Christ doomu yàlla dafa tekk ne ci yàlla la bàyyi ko. Yesu Christ ci kàttanu xel mu sell mi yàlla waajaloon Mariama jànq bi nga xamante ni mësut a xam góor, ngir jàll ko ci kàttanu xel mu sell mi Yesu Christ mën a juddoo foofu noonu. kon Yesu Christ ci kaw la bàyyi ko, jàlle ko ci kàttanu xel mu sell mi ci la yàlla solu maanaam lii nga xamante ni moom mooy Mariama ngir mën a ëmb Yesu Christ, muy kàttan bu jógee ci ko asamaan. kon Yesu Christ jógewul fii ci ko suuf, waaye loolu moo waral ci boppam ñu koy tuddee doom yàlla, ndaxte yàlla moo wax ci kàddu kii mooy sama doom ji ma sopp ji ma bëgg, kii mooy def sama coobare, kii ci boppam laa fal ngir àdduna si mën a mucc. kon na la wér ne képp koo xamante ni gëmu ko daan tege na ci kaw, àtte bi yàlla mi ngi ci kaw. waaye képp koo gëm deesu la daan, deesu la daan. yàlla dootul amatul dara lu mu lay daanati, ndaxte say bàkkaar far nañ ko, say bàkkaar fomp nañ ko, te yàlla musal na la, te yàlla baal na la, te am nga dund gu dul jeex, muy li nga xamante moom moo gën a neex. kon mbokk yi fii laa leen di tàggoo, ndax gëm nga loolu wala ba tey da ngay bàyyi àtte bi yàlla daan yàlla tegu sa kaw, wala da ngay gëm ngir yàlla mën a teggi daan bi? yow yaay tànn.
kon bu ngeen bëggee wéy di déglu si njàngale yi man ngeen a dem ci YouTube ngir ngeen mën a abonné foofu ngir déglu njàngale mi jëm ci xalaatu sa mucc su ngeen ko toppee di ngeen gis njariñ yi na leen yàlla barkeel ba beneen yoon